Sëriñ Saaliw dem nga na duniya bi jeex na tey li leer moo di Bamba ak doom ñoom ñépp a dem ba jeex Sëriñ Saaliw dem nga na duniya bi jeex na tey li leer moo di Bamba ak doom ñoom ñépp a dem ba jeex Sëriñ Saaliw dem nga na duniya bi jeex na tey li leer moo di Bamba ak doom ñoom ñépp a dem ba jeex keroog dem ga daa jaaxal nit ak jinne kullum tere loo na waa barsax keroog ñépp a bég ba feex jaloo yaa ngi kay jooyo rabak suuf si lépp a jooy ne xam naa ñu dootunu gis ci duniya lu leen di neex jaloo yaa ngi kay jooyo rabak suuf si lépp a jooy ne xam naa ñu dootunu gis ci duniya lu leen di neex te lislaam ji tey jooy na wa kullu tariqatin nama diine moo tàggoo braafal ko naa fi seex keroog booba daa jugu julle ñaan buur bi raabana gannaaw ba da suñi werd jug dem gaa ka xooti baax keroog ni ña bañ julle juma jog di waaja dem dono wàcce ay kaamil te wanana ne moo kawaak bisu juma yéeme te moo def lu ñépp yéem ne moo yóbbu Sëriñ Saaliw keroog ñépp a jooy ba week bisu juma yéeme te moo def lu ñépp yéem ne moo yóbbu Sëriñ Saaliw keroog ñépp a jooy ba week naqiyun taqiyun saalihun wa mulihun basirun liman lillahi bil haqqi yusinu xazayinu rabbi fo yali wa zazat li xayril asa dunya bora wa barzaqo Sëriñ Saadu Maasum ga ñi xam Yàlla maa ka wax fa bahrun tawilun raw na way xam Rabbul arse Sëriñ Saaliw ka yoro te ko yépp gis la mu yoro Sëriñ Saaliw ka jox Sëriñ Saadu Maasum ga ñi xam Yàlla maa ka wax te ko yépp gis la mu yoro Sëriñ Saaliw ka jox daaw naa li seexin leen min ilaahina ñu yokkal ko ay leeram gëneelam du xaaju jeex daaw naa li seexin leen min ilaahina ñu yokkal ko ay leeram gëneelam du xaaju jeex daaw naa li seexin leen min ilaahina ñu yokkal ko ay leeram gëneelam du xaaju jeex